Abul Aswad ad-Du'ali dafa wax ni wa ma kullu dhi lubbin bi mu'tika nushahu wa ma kullu mu'tin nushahu bi labibi. nee na du képp kuy borom xel ku ne dina la laaye biir waaye du képp ku taxaw di la laaye biir ku ne it borom xel la. walakin ida mastajmaa inda waxidin fa xuqa lahu min taatin bi nasibi. waaye bu suñu borom dogalee ñaar yooyu daje ci jëmm jooju jëmm ju mat a topp la te ay laayante biiram yu mat a déglu lañu. suñu borom nag dafa dogal ñaar yooyu daje ci góor yàlla boo xam ne dafa liggéeyal Seydina al imaamul mahdi ba am ngërëmam mooy al imaam Mouhamadou Sakhir Gaye al Yëmbali. moo tax ku mat a déglu la. ci conclusion xasida boo xam ni le 2 février 1955 la ko composé mu ngi lay fàttali yow taalibeb Seydina Limaamu bi martaba bu kawe bi nga amee ak tolluwaay bu màgg bi nga amee ngir rek nga xam sa valeur. dafa wax ni yow mi gëm Limaamu te gëm Seydina Isa dellu gëm Seydina Mandione ku la xam mucc min halakati. waxuma yow me ku la xam mucc min halakati mucc ci ak alkande. waaye martaba bu kawe boobu pour nga mérito ko dafa am ay responsabilité yu diis yoo xam ne day wëlwateeku tegu ci sa ndodd. ay wareef la yoo xam ne yi dalaa war sa digganteeg sa boroom, yi war la sa digganteeg sa mbokki taalibe, yi war la sa digganteeg sa mbokki jullit, yi war la sa diggante ak nooni Seydina Limaamu. ndax yàlla moo wax ci alxuraan ni wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. man yàlla maa def ni képp kuy sama ndaw su ma yebal dinaa ko boole ak ñoo xam ne ay noon lañuy doon ci moom. shayatin al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gururan. seytaane yi nit ak yu jinne lañuy doon, dañuy ànd di échanger ay paroles de sabotage. walaw shaa rabbuka ma faaluhu. waaye bu sooboon yàlla loolu ñuy def duñu ko def. fadarhum, kon bàyyi leen wama yafturun ak seeni sos. am na loo xam ne ci waree fii sax sa digganteeg ñooñu la nekk. li la war sa diggante ak borom bi la bind indi la fii ci àddina nga war koy fàttaleeku foo mën a nekk. waaju gëm libaas li ka war jaamu yàlla moom ki di buur boole xaw fi ak di yaakaar fi naimil jannati. lu jamono yàqu-yàqu, lu tentation yi bari bari, foo mën a nekk ci àddina na nga bàyyi xel ni ab jaam nga te tënku ci bëgg-bëggi ki la indi ci àddina di sab sang di sa boroom. mooy sa wareef dox jëm ci yàlla moomu na doon li la gën a yitteel. waaye na nga xam ne booy jëm ci moom yaa ngi naaw jëm ci koo xam ne ñaari laaf nga soxla pour àgg ci moom, muy laafu yaakaar ko ak laafu ragal ko. janaaxay raja wal xawfi tir naxwa maliki. waaye nag am na ñoo xam ne say mbokki taalibe lañu, bokk ak yow pas-pas, bokk ak yow fu ngeeni naane. bul fàtte mukk li la war sa diggante ak ñoom. Seydina Limaamu danoon jaamu leen bu leen defi noon, dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi surati. bu leen defi noon, dee leen dimbalante. ñu tedd ñooñu sama baay Libaas Ñang tuddee kuréel bu yiw bi al imaam Mouhamadou Sakhir Gaye di leen woowee gaay njiin. ñooñu noonoo kenn ci ñoom ëpp naa def. gaay njiin ku leen masa xam mbaa nga gis ka soppa jëmmam am teraanga yawma ziham génn min xasaarati. ñooñu na nga fexe ba buumu mbëggeel di dox saa su ne sa diggante ak ñoom, waaye loxom ndimbal kooka mën a tàllalal ci ñoom rek na nga ko def.
am na ci biir askan wi ay mbokki jullit yoo xam ni ñoom ak yow bokk leen xëj na fu ngeen di naane. am na ci ñoom ñu ñuy woowe ay murit, am ci ñoom ñu ñuy woowe ay tijaan, am ci ñoom ñu ñuy woowe ay xaadir, am ci ñoom ñu ñuy woowe ay ibaadu rahmaan. bul musa fàtte say wareef sa diggante ak ñooñu. bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadate. loolooy li la war sa diggante ak ñoom. am na nag ñoo xam ne seeni xol bëggul Seydina Limaamu, na meelu yàlla suñu boroom la. danga leen gis léeg-léeg ci écran de télévision yi ñuy jël li gën a ñaaw ci ay kàddu di ko teg ci deru sang bu tedd bi. ñooñu itam bul fàtte mukk li la war sa diggante ak ñoom. bul di gestu waaju gëlëm ba di gaaral Seydi Limaam, loolu moo di tooke ca moom wu di jëm xiyaamate. kaas bu fees dell ak tooke te boo ko naanee effet yu bon yi tooke bi di def ci yow du yem fii ci àddina, dalay topp ba àllaaxira. ku fekk ci kaas boobu nga ne ko cas naan ko, wallaay ku wëlbateeku di la xas ak a ŋàñña, dafa mel ne ku fekk ab néew mu di ko dompat. ku mel noonu matu la gestu. bul di gestu waaju gëlëm ba di gaaral Seydi Limaam, loolu moo di tooke ca moom wu di jëm xiyaamati. ginnaaw gi nag na nga xam ne xam-xam boo ko bëggee jàng moo koy maye, alal boo ko bëggee liggéey a koy maye, waaye martaba yu kawe ya nekk ca loxol yàlla sunu borom, loolu moom ku ko bëgg na xam ne ay teggin képp a koy joxe. kon lu jamono wëlbatiku na nga bàyyi xel jikko yu tedd yii may bëgg lim. foo mën a nekk rek na nga ko jikkowoo. boo ko defee sa dund ci àddina dund gu teey lay doon, te ëllëg yowmal xiyaam bu la suñu borom fayee ku la gis ñeela. bul di xotti diine te bul xotti worma, kon nga kamaal. bul di rëylu, kon nga jubal bi tariqil jannati. bul di séentu waaji la sut, bul di xeeb ci waaji nga suut. yàlla moo di buur bi fi sut, moo di zul qahaarati. bul di ànd ak waaju gëlëm, bul di noonu waaju di xam, kon nga soobu yoon wu di jëm daari zi salaamati. bu fekkee ne nag da ngay laaj man maay kan ba taxaw naan dama lay laay biir, sama réponse mooy bul di seet ci man mi ka wax, ndax dama jubul ba di wax. na nga seet maanaay li ma wax, kon nga am hidaayate. sa ngëm nag ci Seydina Limaamu ak sa ngëm ci xalifaam Seydina Isa ruhullahi trésor bu riche la. na nga ko sangeloo manta bu ko sàggane. ni mu amee ci biir askan wi saariqul ahlaam, ay voleur de rêve, ñoo xam ne boo partagé ak ñoom rêve yi nga am ci àddina ñu découragé loola ba nga tekk ci suuf. noonu la amee ci biir société bi ay voleur de foi yoo xam ne sa pas-pas da nga koy sange bu baax a baax walis leen. ñooñu loo leen mën a sori na nga ko def, na nga leen dawe ni ñuy dawe gaynde, na nga leen sori ni penku sore saw. te sa ngëm ci Seydina Limaamu na nga ko sange sa kem kàttan. yewu leen te xam ni Limaam ak Isaa ku leen boole gëm, yàlla buur bi fay la kandam muy takkaay fil jannati. wolof nag day faral di wax ni jàmbaar amul ku yàlla dimbali rekk fi nekk. moo tax nañu boole sunuy loxo ñun ñëpp tàllal ko ci kanamu borom jaam yooyu, ñaan ko ci barki Seydina Limaamu mu sangeel ñu suñu gëm. yàlla na buur saxal nu ci ngëm
te jubal nu yoon wu di jëm illayina daari naim ma seydi saadati wasalaatu ma salaam an nabi xayril anam sumal ali laysa yarim abadan wa sahbati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin